bés boobu di Layla Katmiya guddi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ñun moom la guddi Cheikh leen koy wax waaye guddi gi Layla Katmiya la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi nga xam ne tey kàngam yoo mën a tudd fii ci réew mi rek ci moom leen naanee Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu Mame Alaaji Abdallahi ba ca Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu xutbul Fouti ma jiitu woon ñëpp ci moom leen naanee Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane borom tariqa bu barkeel boobu guddi gi nga xam ne ci la yéegee ci la ko yàlla jaglelee maqaamaam boo xam ne moo gën a kawe ci maqaama yi yàlla nëbbu ko du maqaama boo xam ne kenn nit ñi dañ koo xam waaye xam ne guddi gi nga xam ne ci la ci àgg te moom mooy le guddi 18 safar fukki fan ak juróom-ñetti dengale ci safar muy guddi gu bëri ngëneel goo xam ne suñu waajur Mawlaay Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu yàlla daf ko mayoon cër ci tariqa tijaaniya lool mu xam ko xam góori tariqa bi waaye tamit xam asraari tariqa bi xam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bëggu ko te loolu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima mooy ki nga xam ne moo ko tëbb te bàyyi mas na ko wax mas na ko bindal benn bég la boo xam ne bégal na ko na ko sayakunu laka shay'un azimun fi tariqatil ahmadiyatil muhammadiyatil ibrahimiyya yàlla dina la jox yow Cheikh Hassan Deme cër boo xam ne cër bu màgg la bu rëy la ci tariqati tijaaniyya nii moo tax liggéey na ci tariqa tijaaniyya ci joxe ko ci tasaare ko ay junni yoo xam ne dugg nañ ci tariqa bi ci loxoom waaye bu diggi tamit mooy ki nga xam ne yàlla baaxee na ko mu fësal ko fii ci réew mi ba tey macha allah ñu bëri xam leen ko di ko def gannaaw boo xamee ne nag génn na àddina njabootam gi continué ko ci seen njiital xalifa Cheikh Mouhamadul Kabir ak rakkam yeeg muqaddam yi ak taalibe yëpp di ko taxawee macha allah ba yóbbu ko ci dimension boo xam ne dimension bu kawe la dimension boo xam ne tamit méngoo na ak boromam muy Mawlaay Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu te loolu yëpp defuñ ko lu may rek nekk ci tool bi nga xam ne moom la doon béy moom mooy tool ak liggéeyal yàlla liggéeyal Cheikh Tidiane liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima mooy le 17 guddi di 18 dégg nga da safar lay doon ren incha allahu mu ngi doon le 23 dégg nga min machiatillahi tabaraka wa taala waaw guddi boobu nag guddi gu bëri ngëneel la guddi nangu ñaan la te loolu natt neen ko fi borom soxla yu bëri di leen fii ñëw macha allah yàlla di faj seen dégg nga da aajo yi ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa méngoo ak boromam gërëm ko moo tax luñ ko tuddee rek loolu dafay am barke rawatina nag bés bi ñu koy defee ci dëkk xalifaam doo kuy doon mbootam di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom ba mu koy def ak léegi xam naa dina toll léegi ci ñeent fukki at ak lu teg waaw man nga wax daal ba mu ngi ko tàmbalee 81 lañ ko tàmbale 81 ak léegi 43 ans la kon mën nga wax ne 43e édition dégg nga rek ci leen nekk man ndax moom 2009 la génn àddina njaboot di continuer ko di ci liggéey ba waxtu wi gannaaw buñ jëlee ndigal ci xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mahi ci njiital suñu xalifa Cheikh Mouhamadou Kabir ak mbokki taalibe yëpp mu ñaanal ñu jox ñu ci ndigal beesalaat ndigal li ndax bi mu nekk ci ndigal rek ci la mbóot ma nekk ak rakkam bi nga xam ne mooy taxawee guddi gi di Cheikh Mouhamadul Amin nga xam ne léegi moo amee waxtaan wi moo koy dégg nga doxal tamit ñoom ñëpp ñu joxe ndigal dem ci imaam sàkku ci moom ñaan moom it imaam Cheikh Abdoulaye Cissé moo am ci taxawaay lool ak mboolem kilifa yi dëkk bi yëpp njabooti baay gi ak muqaddam yi ñoom la ñuy njëkkee dem ci ñoom dégg nga oo leen ci ndax boo leen ci ow tamit ñoom guddi gi ñoom ñoo ko moom guddi gi seen guddi la dañ koy fuglu waxtu nekk noonu la ñuy ooyee nag mbooleem muqaddam yi fu ñu mën a nekk mbooleem taalibe yi Cheikh Ibrahima yi
waaye tamit ak mboolem kilifa yi diine yëpp ndax dañuy ubbeeku ci mboolem kilifa diine yi daaw yu jeeg tuddee nañ ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu njabootam gu tedd gi ñëwoon teew ci bés bi daaw Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu dégg nga cërale woon nañ ko bés bi njabootam gi tamit dégg nga dañ ñëwoon teew ci teewaay boo xam ne teewaay bu rafet la noonu la ñuy ooyee mboolem kilifa diine yëpp képp koo xam ne jullit la rek bés bi sa bés la ndax képp ku baax ci lislaam rek ñëpp la baaxal loolu nekk yiw boo xam ne rek yiw ak Sénégal la yiw ak dolleeku la dégg nga ci Sénégal moo tax ñu ngi oo ñëpp ñu ngi yaakaar tamit teewaay bi nga xam ne moo daan am bu ko raw am ren incha allahu taala